Bienvenue Actu Plus 221 télé bi xew ci jamono bi yëngal réew mi ci information yu leer secret bi génn nañ ko ñu ngi ko doon tuumal ñaata milliards ay milliards yu bare moom Farba Ngom ñu dem ba affaire yi mujjee ci ñaari téléphone ba tey instant bi vidé nañ dossier bi ne toppee waaw ñu bëri nee nañ dañ koo génne pour mu ñëw jàppale coalition Diomaye bi loolu nga gis mais damaa jàpp ne même bu ñëwee coalition Diomaye lan la leen mën a apporter yow parce que kim àndaloon muy Amadou Ba gañewul président mais MC wax nga lu garaaw nag nga ne Farba dañ ko génne waaw ñu bëri laa la wax loolu la ñuy wax ci waxi nit ñi li ngeen dégg waaw nit ñi ñoo ko wax quoi waaw mu ne Farba dañ ko génne pour mu ñëw dooleel coalition Diomaye président n'est-ce pas mais loolu waaw ma ne ñu bëri loolu la ñu wax xam nga li naan saay-saay waxul dëgg waaye yàq na xel dëgg la moo tax ma ne loolu même bu amee est-ce que moom mu ñëw coalition Diomaye mën na tax Diomaye gagné présidentiel mais Farba am na mbooloo de waaw am na mbooloo àndoon nag Amadou Ba est-ce que taxoon na Amadou Ba gagné fii loo fi gis lu ne vieux da ngay xool ren ba fa mu saxee démb amoon na fi est-ce que suba mën naa tax mu am parce que tey moom Farba am na mbooloo kenn weddiwu ko waaye bi mu ànd ak mbooloo taxut mu am ñoom ñu am majorité l'Assemblée taxut mu gagné présidentiel te yaakaar naa Farba ànd ak moom ñàkk bañ ànd ak moom teewul moom mooy président de la République te ba muy falu Farba àndutoon ak moom kon ña ko contrôle démb bu leen bëggee neexal pour ñëw àndaat ak moom pour mu wut beneen mandat dañ koy yàqal parce que mënuñ ko jox Diomaye lu mu mën a am wërsëgam ci Pastef la ne wërsëgam yàlla ci biir Pastef la ko def ci politique moom Diomaye waaw wërsëgam ci politique yàlla ci Pastef la ko def bis bu génnee bi nee Pastef rek lu mu ñàkk itam looloo ko ñàkk wërsëgam Pastef la àndal mais Farba ñëw rejoindre coalition Diomaye président loolu defetu Pastef la de déedéet du defetu Pastef de bien sûr nu mu doonee defetu Pastef lan lañ ko doon toppee lan lañ ko doon tuumaal waaw léegi waa Pastef waa déglu ma di ko tuumaal ay milliards waaw affaire bi ñu ne déet mu mujjee ci ñaari téléphone ñu ne déet ñu dem ba vider dossier bi te lépp lan moo ko lan ñan waaye Farba seetaanoo ko fii ak Aïssatou Diop Fall mu ne Thierno Alassane Sall mi ñuy jaay jub dajee nañ ci bërëb jël naa bu ñemee na taxaw dinaa ko wax ñaata la jël ak man ñaata laa jël na ma justice woo vidéo boobu mi ngi circulé ci réseau yi di gis nga ko gis naa ko waaw mais léegi may ma rek mu taxawaat ak Mimi Touré fee ensemble ne ko li daan jaar ci sama loxo di ñëw ci yow ndax loolu jub la ci sama loxo bii la daan jaar moom moo taxaw na ma justice woo léegi ma leeral bu ko justice wooyee mu leeral nag loolu moom ak justice la ci yoonu Sénégal na ko jàpp nañ ko li ma la wax gis nga dossier yi moom bu fekkee dañ koy bëgg a négocier sénégalais yi fu ñu doon xaar mooy nañ ko teg ci dëgg rek parce que ñun jàpp Farba tëj ko ci kaso bi amuluñu benn njëriñ amul leen luñ ciy gagné moom moo tuumaaloon boppam moo wax justice tamit génn ñu wax ñu ne dañ lii ak lii lañ koy toppee buñ jàppee nag gis ne lii lañ ko daan toppee dëgg la yoon teg ko yoon bu fekkee nag liñ koy jàppee du dëgg ñu bàyyi ko ñibbi këram ñun sénégalais yi amuñu ci benn problème bu fekkee tamit dañ ko bàyyi ndax politique it ñun sénégalais yi amuñu ci benn problème waaye ñu ngi am suñuy bët di xool parce que képp ku ñuy àndal ci dëgg la ñuy ànd ak yow ci fulla ak fayda ànduñu kenn pour intérêt politique wala intérêt yu ñàkk fayda parce que Sénégal liñ bëgg na réew mi tegu ci dëgg tegu ci yoon xale yi tux yàmbaa wala ñu sàcc ay ginaar ñu bëgg leen a tëj 2 ans nit ki taxaw sàcc ay milliards ñu tëj ko ñaari weer wala ñetti weer bàyyi ko mu dem loolu dafa war a jeex Sénégal loolu de bari na fi moom te Sénégal dañ naan milliardaire kenn waru koo tëj milliardaire moom mooy kan milliards yow liggéeyut kay dañ laa war a tëj parce que xaalis bi ñu war a taxawee hôpital yaa ngi dégg war cee defar ay tali dëkk yi ñaata dëkk ci àll bi ñoo amul ndox bu ñu naan fii ñaata dëkk ci àll bi ñoo amul courant ñaata dëkk ñoo amul centre poste de santé ak centre de santé te pourtant soxla nañ ko ñaata dëkk nga gis ñoo xam ne ay saret la ñuy jël di dem dëkk ak dëkk pour ñu mën seen jigéen ñi mën a wasin garab yi di manqué ay machine hôpital di manqué ay machine dialyse hôpital yi di manqué ay garab pharmacie yi da ngay am garab boo xam mën ngaa xëy wër fukki pharmacie ak juróom te doo ko am xaalis bi ñu war a def foofu benn jël nit jël ko ne ko tungaañ lekk ñu ne kenn waru koo topp am na ñoo xam tey ñi ngi samp ay immeuble fii ci Ndakaaru mais ay criminel lañ parce que xaalis bi ñu war a defa tey hôpital yi war ko defaree poste de santé yi war ko defaree ay yoon war ko defaree dëkk yoo xam dañoo war am ndox mu ñaan ñooñu ñoo leen ko teg parce que yow mënoo yor poste ñu wotale budget bi war a dem foofu nga jël ko ne ko tungaañ lekk jox ca ay nit bu ñu la bëggee jàpp ni ñooy génn di la defal ay conférence de presse di la défendre naan du dëgg dañ koo bañ parce que kii ku baax la ko yàgg def social la mais xaalis bi ñu war a def hôpital da nga koo war a séddale nit ñi boo roccee social booy social am nga salaire jëlee sa salaire nga def ci social loolu kenn bañu ko mais alal réew mi la ñuy bañ booy social jëlee sa alal nga def ci social parce que nit ku ne am nga droit jël sa alal dimbale ci koo ci war a dimbale ndax yàlla moo ñu sàkkal pour ñuy dimbalante mais alal ji nga war a def ci hôpital war ci def ci centre de santé war ci def yoon
war ci dëkk yi nga xam amuñ ndox nga war leen ko defal nga jël ko nga tugaañ lekk li ci des nga may ci say nit ñu génn di la défendre nga bëgg a taxaw naan voilà ku baax la woon da doon def social te loolu dafa war a jeex ci Sénégal kon bépp leader boo xam tudd nañ la ci justice ci wàllum alal da nga war a génne même bu ñu la tëjul sax nañ nangu say bien jaay ko jël alal jooju ñu delloo ko réew mi loolu mooy dëgg te mooy yoon waaw bu ñu gisul xaalis gis say bien nañ jël say bien saisir ko di ko luyeel jël xaalis boobu def ko ci nguur gi ñu mën cee defar ay hôpital def ci ay poste de santé dëkk yi nga xam tey ñu ngi taal ay pétrole ak i sondel loolu 1960 ba léegi Sénégal dafa war a dépassé foofu donte gars yi ñu ngi góorgóorlu di taaba dëkk yu bëri ñu ngi am courant xaalis bi ñu war a jël def ko foofu tey bu ko nit jëlee lekk toog fi Dakar def ci ay immeuble am wëlbati ko di la ko luyee yow xaalis bi di delluwaat ci moom loolu lan la ci réew mi gañe réew mi gañe wu ci tous te loolu moo bëri woon ci réew te ñun bu ñuy xeex looloo la ñu xeex Diomaye loolu la doon xeex suufus ndanga leer lee pourtant da ciy xeex ba dugg baat vocal kon tey bu taxawee tey ñu gis ne tey ay nit dañ leen a tëj ci problème suuf pour ñu leen libéré wax dëgg yàlla Sénégal yi dañu am lu leen metti kon mbir bi da cee war a dem jusqu'au bout mais da nga koy dégg man jàmm laa bëgg na réew mi juboo mais gis nga jàmm doo am fu dëgg amul dëgg yàlla moo ko moom alxaq min rabbika fa man saa fal yow mi wa man saa fal yakfur dëgg yàlla moo ko moom am réew boo bëggee ñu bëgg la doxalal dëgg même ki ànd ak yow mu nekk sa frère wala mu nekk sa papa wala mu nekk sa yaay sax bu néew ci dëgg teg ko ci dëgg dina tax nit ñi bëgg la dinañ tax nit ñi sopp la parce que dañ ne kii li muy def ci dëgg la ko def waaye bu dee da nga ko bëgg def ci parparloo diw moo ma neex wala diw moo ma ànd ak man lu mu def dara du ko ci fekk loolu la état yi fi nekkoon yëpp doon def ñu ko doon xeex kon loolu lu war a jeex ci réew mi la parce que Sénégal bu fekkee dañ koo bëgg a defar na tubaab yi ba defar seeni réew naare def ko ba defar seen réew ñun africains yi noirs yi mën nañu ko mais lu ñu ko teg lenn lu dul ay njiit yu jubadi yoo xam ne kuñ fi teg nga ne naa lekk ba suur samay xarit nañ lekk ba suur samay mbokk ba lekk ba suur samay am di jàmm lekk ba suur le reste zéro sama yoon nekkul ci ñoom ku ci ànd ak man ma compal la ku ci àndul ak man sama yoon nekkul ci yow te tey président li mu war a ndamoo mooy réew mi 1500 dëkk wala 2500 dëkk maa leen defal ndox defal leen courant defal leen yoon loolu la ab politicien war a ndamoo tey nit ñi toog di la ñaanal ba keroog ngay faatu di diggu bàmmeel ñaan googu da la fay fekk te dana jariñ ba yomal xiyam parce que def forage ñuy naan moo gënal yàlla sax nga tabaxal ko jàkka wala jumaa defar hôpital nit ñi mën a faju moo gënal yàlla nga defal ko jàkka wala jumaa te loolu dara gënu ko nekk jaamu yàlla te yow alal ji nga koy def mooy moo ko sa alal la askan wi la ko dénk mais defal lañ ko fiñ ko soxlawee décentraliser affaire yi raison yi mën a dund dëkk yi àll yi mën a dund ndakaaru gi saturation bi mu nekkee mu mën a deñ ndax ku nekk boo toogee sa dëkk di fa gis sa bopp looy soxlaa ndakaaru loo fiy wut loo fiy def location yu metti yi dund bu metti bi loolu la ñu war a fexe àll bi ñuy bay noor ak nawet di bënn ay forage ndox mi wala ngaan dëkk bi mën a naat sàmm yi am lu seen jur gi mën a lekk bu tabaski jotee xar mën a yomb bu màggal jotee gàmm nag yi mën a yomb ñii ngénte ñii céetal ñii def ay dëj nag yi mën a yomb nga xam dootuñu dem Mauritanie di fa wuti nag dootuñu dem Mali di fa wuti nag dootuñu dem Mauritanie di fa wuti xar dootuñu dem Mali di fa wuti xar ñu fekk éleveurs yi nekk fi ñu mën leen a jàppale taxawu leen ba ñuy mën a élever fii bu tabaski jotee ñu mën a jaay korité ñu mën a jaay màggal ñu mën a jaay gàmm nga mën a jaay ngénte yéeg ceet yéeg dañuy ñu mën a jaay restaurant yi di mën a jënd dibiteri yi di mën a doxal bu ko defee askan wi ñëpp mën a gis seen bopp ñun loolu la ñuy xaar ci président de la république mais pas nga fale du ñu may ay 1000 francs ki 10 000 ak 5000 mais MC dafa mel ni da nga mere président quoi dafa mel ni yow dafa am loolu non mere naa ko dégg li ma la wax sànq nee naa la ba ñu ko dañ koo mere rek foofu lañ koy xaar na àndaat ak njabootam ñu ñëw liggéey réew mi naat dañ wàññi wax ci mais sénégalais yi sonn nañ de non dëgg la sénégalais yi sonn nañ mais tey jii maintien nañ ko ba tey jii état bi li mu war a def na ko wàññi na dund bi wàññi na courant wàññi na ndox gis nga li xew mairie c'est pas Pikine la ou Guédiawaye waaw mooy aide de la tabaski yi nga xamante dañ ko fa woote woon en moins de 24 heures plus de 2000 personnes inscrites am na ñoo xamante fanaan nañ fa ñoo am puuxante bi am na ñoo xamante sax jël nañ fa sax ay tànk yu dam waaw d'accord am na ñoo xamante ne ña ngi fa tamit di raay te mérito wuñ ko déet waay waaw day am tamit sénégalais day gis boo xam day ñaan xaru tabaski te am na lu mu jëndee xaru tabaski lan moo tax nga ne mérité wu ko non bari na fi mais fee dama ne la def na fanaan nañ fa moo déggoo li ma la wax am na ñoo xam am nañ lu jëndee xaru tabaski mais boo xante baak ran bi moo leen ci neex man ki nga xam ne amul d'accord naa ci moom mu dem ñaan bindu pour ñu bindu mais da gis koo xam ne am na lu mu jëndee xar tabaski lu mu dee këram dina fa yow ñeenti xar wala juróomi xar day am ñetti doom wala ñeenti doom ku ne da koy jëndal xar ba pare moom mu dem laaj xaru boppam am ñoo xam ne dañ leen jox xar sax ñu dem jaayaat ko est-ce que defoon aide nationale gëntoon maanaam fekk nit ñi nga xamante ne ci ñoo ko yellu ñu fekk leen seen biir kër xam nga mairie day def bilan te bu ëllëg bëggul ñu topp ko moo tax ñuy woote aide di ko bind nga xam ne buñ joxe vie xar
dinañ xam ne xar bi vie lañ ko jox buñ joxee maas xar ëllëg ñu ne maas laa joxoon xar tey bu la justice wooyee ne la xaalis bi nga doon utiliser maire kaay justifier ko nga mën a teg sa liste ne diw ak diw ak diw laa ko joxoon. moo tax ñuy woote ne nit ñi kaay leen bindu. suñ bindoo it mënuñoo jox ñëpp. ñenn ñee mën a am ñeneen ñi duñ mën a am moo tax ma ne am na ñoo xamante ni lii waral ligne bi di saturé am na ñoo xam am nañ lu jëndee xar ba pare dem di ran pour ñaan xar. gisoo bu Marème Faye Sall bu mujj bi lañ ko yóbbal ci dossier fi mu toll ni liñ ko yóbbaloon ci ay enveloppe xajoon na ci conteneur ba mu génn di ko wax def ci vidéo nga xam ne RTS moo demoon couvrir ko te yooyu yëpp mën na ñàkk te ñu bëri man doon nañ ma wax ndax bindal yóbbu mais man ma am lu ma jëndee xar pourquoi may dem di yalwaan xar mais bu ma amul man na maa dem bindu mais tey am naa lu ma jëndee xar pourquoi ma dem di ñaan xar te man gisoon naa ñu bëri ñu bindu ñoo xam mérito wuñ ko parce que ñu bëri tam loolu la état bi day joxe xaar man tam man ma dem dugal man tamit ku nekk bindu yóbbu te yow mérito woo ko mais jaru ko da ngay bàyyi ñi nga xamante ni yàlla dogal la néew nañ doole amuñu ko nga bàyyi ñooñu ñu bindu ñu jox leen mais yow da ngay saturé liste bi man nga bañ a am sax yàqal koo xamante ni mënut a am mënut a jëndal boppam xar kon loolu lañ ci nit ñi bàyyi xel ñi ñaan daal ñi nga xamante ni maire yi ñi ngi def ay aide nañ ko def parce que loolu lu baax la cim réew mais nañ xool ñi nga xam ñoo néew doole ñu jox leen ko macha allah te ki néew doole ku néewul doole yi tamit neexul xàmmee ndax ku nekk day sol xaftaanam ñëw taxaw ñuy sol seeni garaam boobu ñëw taxaw te mënoo dugg ci kër gi naan kër gi yaa ñàkk kër gi yaa am kër gi yaa amul waaw dañ ko def te yàlla tax daal ñi ci mën a am ñi ci mënta amit xaar ba beneen yoon daal macha allah jërë ngeen jëf Mass kontaan nañ ñu bàyyi la nga tàggoog mbokk internet yi la seetaan waaw li may tàggatoo mooy di leen jaajëfal di leen bëggee di am mbégte ak kontaan bu baax di xam ne ñun Sénégal moo ñu yor te bu ñuy waxit lu defar dong moo ñu tax a wax waxuñu dara lu yàq waxuñu tamit lu metti kenn wala pour yàqal kenn wala pour jaxase kenn ak kenn lépp lu ñuy wax rek pour réew mi moo tax ñëw di ko wax moo tax ñuy bàyyi suñu yitte di bàyyi suñu temps di ñëw di toog di wax ak askan wi te dañuy ñaan lépp lu ñuy wax it na ko nit ñi di dégloo xel te ba ñëw dégloo xol parce que lu leen neex ak loo xamante ni day defar réew mi rek moo ñu tax di wax d'accord waaw loolu daal laa bëgg nit ñi xam ko te bàyyi ko xel te xam ne ñun Sénégal dong moo ñu ñor parce que dañuy dégg ay nit taxaw di def ay discours naan xale yi jaay leen lu waaye am jaay ko demal Europe demal loolu ay waxu ñàkk jom la réew mi ñun ndaw ñu ñoo ko war a defar bu ñëpp demee kan moo koy defar te képp ku nekk beneen réew ba tax na nga yaakaar ne am nga dund bu stable ba tax ngay cëppi naan gars yi bàyyi leen réew mi ku mën a jaar ci gaal yi ñëw ak loo am jaay ko ñëw ci réew mi bés dina ñëw nga bëgg a dellu si sa réew te doo fi mën a wala boo ñëwee di nga fekk say doomi réew ñoo fa toogoon raw la fuuf réaliser fi loo xam ne yow mënoo koo réaliser waaw kon nag nañ bàyyi genre discours yooyu réew mi ñun ñoo ko mën a defar ay tubaab duñ ko defar français yi duñ ko defar Guinée yi duñ ko defar malaaka yi duñ ko defar ay sénégalais ñoo ko mën a defar ñoo xam dañuy bokk bëgg-bëgg bokk pas-pas bokk yéene am taxawaay bu rafet boo xamante ni dinañ ko mën a taxaw pour mën a defar réew mi buñ ko defee rek réew mi lépp dina neex te dina am jàmm ndax yonent bi moo ne jamaatu rahma su ngeen booloo yàlla day def yéen maa ci seen biir kon dañuy ñaan sénégalais yi ñu booloo takku def benn liggéey te bàyyi genre politique bi ñuy def bu salte bi xasante ngañante waxante lu bon lépp ñuy waxante dëgg teg ko ci dëgg doxal dëgg bu ko defee réew mi dina mën a dox ci dëgg te dina am jàmm ci dëgg merci beaucoup jërëjëf bienvenue Actu-Plus 221 télé bi xew ci jamono bi yëngal réew mi ci information yu leer